وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا النوم القبلة والكسل. السلام عليكم بوكي جوليتي man la seen xarit seen soppe imam Salihou Niang maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen balu xaq ci at mu tedd mi ñu nekk di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ko muy atum jàmm kese di leen yëgal salaatu tasbiha bi nga xam ni ndey ngaala mu baax ma ak sëriñam bi Victor Sadi Ndiaye ñoo koy organiser fii ci tabarakallahu Liberté 5 ci ginnaaw clinique Rabi ñu koy amal ci Ashura bi buñ tam xaritee ba ci suba ga daañu fa def ñaanu tam xarit bi daañu fa defit salaatu tasbiha muy julli googu nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ku ko julli ñu baal la bàkkaar boo yëg ak boo yëgul boo tay ak boo tayul boo wét def ko ak boo wéttali ko def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ku ko man bis bu yàlla sàkk na nga ko def soo ko mënul semaine bu nekk na nga ko def soo ko mënul weer wu nekk na nga ko def soo ko mënul at mu nekk na nga ko def soo ko mënul nag bul dund ba dee te mësoo julli salaatu tasbiha kon ñu ngi koy yëgal bokki jullit yépp ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ci nekk ci aw yiw yàlla na ko yàlla tasaare ci réew mi jàmm rek di fi xew jàmm rek di fi sax inchaa allahu taala daañu ko def nag bu ñu tam xaritee ba ci suba ga muy Ashura bi ñu ngi ko yëgal waa Castor Derklé Cité Marine di ko yëgal tabarakallahu monsieur le maire Cheikh Gueye di ko yëgal notable yi nekk ci dëkk bi yépp waaye di ko yëgal DG bu port muy Aboubacar Saddiq bi nga xam ni gox bi rek a ko ñor kon imam Salihou Niang mi ngi leen di dox daje inchaa allahu taala yawma Ashura al muqbil bu ñu tam xaritee ba ci suba ga fii ci Liberté 5 ci ginnaaw clinique Rabi bi ñu ngi ko yëgal mbokki jurit yépp képp ku jot xibaar bi nga yëgal ko képp koo am ne ñëpp ñëw ñu màggal yàlla sargal ko tabarakallahu gërëm ko sant ko ci may gi mu ñu mayal ñu fekke daaw ci mbaaxam bu rëy gi mu mayaat ñu ba ren kon yàlla nañu ko teewewaat at yu baree bari te réew mi di Sénégal yàlla na fi jàmm rek tabarakallahu di am ngeen àndoon ak seen mbokk imam Salihou Niang ci tabarakallahu annonce boobu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا النوم القبلة والكسل.